asalaamaaleykum mbokk yu ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo bu njëkk ci cours bi nga xam ne moom moo leen di jàngal bureautique tey jii nag ñu commencé ci cours bi ñuy wax Word nag benn la ci logiciel yi nga xam ne moom ngay utiliser soo bëggee def bureautique nga xam ne tey ci entreprise yu bare faw nga mën bureautique ngir mën a liggéey waaye Word tamit mu nekk logiciel boo xam ne lim la mën a jëriñ bari na ndax booy bind sa CV faw nga mën Word sooy bind mémoire faw nga mën Word pour nga bind aussi ay document ak lépp loo xamante ne lu ñu war a bind la rek pour nga génne ko imprimer Word nga koy defee kon njariñam maanaam foo ko natt rek weesu nag kon loolu moo tax kenn ku ci nekk war a mën kon logiciel bi nga xam ne moom ñi ngi koy woowee ci tubaab logiciel pour traitement de texte kon Microsoft Word boobu nag incha allah moom lañ fas yéene tàmbalee tey ci bureautique ba cours yi di mat dinañ ci def ay vidéo yu bare ngir képp koo xam ni seetaan nga ko rek ba mu jeex incha allah di nga mën a maanaam maîtriser li nga xam ne kon moom mooy Microsoft Office Word kon Microsoft Office Word logiciel bi moo nekk nii soo ko ibbee lii mooy li nga xam ne noonu lay présenté woo da ngay gis ne am nga ay document yu bari am nga document yi nga xam ne donc moom mooy document vierge mooy su fekkee da nga bëgg tàmbali nga ibbi document Word boo xam ne dara nekkagu ci donc fii aussi am na yeneen façon soo bëggoon bind CV par exemple da ngay tànn bii rek daal di koy modifier ndax CV bu ñu defar la ba noppi su fekkee calendrier nga bëggoon defar mën ngaa jël bii donc am na ay lettre de motivation yooyu yëpp kon maanaam ay modèle la yoo xam ne ñoom dañ ko defar ba noppi nga xam ne yow bu la neexee da ngay tànn benn rek modifier na nga ko bëggee waaye ci ak tàmbali ginnaaw ba dañ leen di jàngal logiciel bi ngir ngeen mën maanaam naka lañ koy jëfandikoowee day baax rek kon ñu expliquer leen ne saa yooy tàmbali kon logiciel bi mooy Microsoft Office Word heure boo ko ibbee dina la proposer pour nga démarrer ak document bu vierge waaye am na yeneen modèle yoo xamante ni aussi existé na ci logiciel bi déjà kon ñu daal di tànn ñun document bu vierge kon da ngay daal di cliquer foofu rek mu daal di ibbi kon logiciel bi ànd ak document boo xamante ni bu vide la bu amagul dara suñ neexee mën nañ ci daal di bind texte nga bind lu la neex naa bind par exemple Akan Mentor loo neexee nga souligner yokk taille bi def loo bëgg def yëpp donc ci logiciel bi waaye balaa ñuy ñëw ci loolu yëpp dañuy fexe ngeen comprendre déjà logiciel bi lu mu doon ba noppi kon dinañ dikk ci notion yi nga xam ni faaw dañ ko war a mën booy jàng bu Word maanaam ay notion la yoo xam ne ak ay vocabulaire yi ñuy wax vocabulaire de base yi nga xam ne kon moom moo am ci logiciel bi donc pour nga créer kon document bu bees da ngay ñëw fii nga xam ne moom lañuy wax fichier nga daal def nouveau donc boo defee nouveau moom moo lay indi kon ci fenêtre boobu nga xam ne fa laa jóge léegi doon leen wax foofu ngay tànnee ndax document bu vierge ngay jël wala benn modèle ngay jël ci document yi nga xamante ni Word déjà proposé woon na la ko ba noppi kon ginnaaw boo tànnee nag document vierge ci la lay indi kon fii nga xamante ni foofu ngeen nekk nii ginnaaw loolu itam ñu leeral leen kon bu ngeen xoolee logiciel bi ci kaw nii gis ngeen fi mu def fichier def accueil insertion création disposition référence publi postage révision affichage donc loolu ngeen di gis moom la ñuy wax barre de menu mooy menu bi ci kaw waaye dañ koy woowee ay onglet kon ngeen jàpp barre de menu mooy barre bi nga xam ni menu bi foofu la nekk waaye dañ koy woowee ay onglet ci informatique lan moo tax ñu tuddee ko onglet kon loolu lañ leen bëgg a expliquer fu ngeen déggee onglet mooy loo xam ne boo ci cliquer dina am yeneen yu mu la daal di indil donc loolu la ñuy wax onglet kon boo ci cliquer rek dafa am yeneen yoo xam ne moom la lay daal di indil par exemple ci misaal su ma bësee insertion gis nga am na yeneen yu ñëw su ma bësee création am na yeneen yu ñëw disposition
mu indi yeneen donc loolu mooy li nga xam ne kon moom la ñuy wax onglet donc onglet yi donc onglet bu nekk rek am na ay bouton yu bare yoo xam ni moo ngi ci waaye aussi am na lu ñu woowee ay raccourci mooy nga soxla dara jaar ci yoon bu gën a gaaw donc bépp onglet boo ibbi rek kon nga gis ne su ma ibbee révision gis nga am na ay raccourci waaye am na aussi yeneen outil gis ngeen kon ngeen jàpp loolu mooy li nga xamante ni mooy li ngeen gis ay fichier insertion ak yooyu moom la ñuy woowee ay onglet ci Word waaye onglet boo cliquer rek am na kon ay bouton yu bari yoo xamante ni nekk na ci bouton bu nekk aussi am na kon lu muy jariñ kon ñu dellu ci accueil kon lii ngeen gis yépp nag mu am ay outils par exemple su ma ñëwee ci accueil ma gis ne am na yu bare yoo xam ne nekk nañ ci maanaam ci suufam donc loolu lépp nag moom la ñuy woowee ci Word le ruban kon ñu jàpp mot bi ruban moom mooy par exemple lii nga xam ne moo nekk ci kaw logiciel Word bi nga xam ne onglet moo contenir onglet yi waaye onglet bu ci nekk itam boo ci cliquer rek am na yeneen yu mu lay indil ci suuf donc loolu lépp nag moom la ñu wax ruban kon ngeen jàpp mot bi bu baax ruban mooy lii ci kaw yépp loolu la ñu woowee ruban ngeen jàpp barre de menu bi ñu leen expliquer ay fichier ak accueil insertion ak yooyu waaye ñu leen wax tamit lu ñu naan onglet kon buñ jàngatee bu baax a baax ruban bi ñu xool ne ruban bi am nga fii lu ñu woowee ay groupe par exemple presse papier police paragraphe style modification yooyu yëpp boo leen jëlee ñoo ngi leen woowee kon ay groupe lu tax ñu leen woowee groupe tamit mooy benn boo ci jël su ma jëloon par exemple groupe police am na lu mel na outil bi ñuy wax gras ak italique ak souligné donc ñetti bouton yi ñoo ngi bokk ci groupe police su ma ñëwoon tey ci groupe paragraphe yan mooy yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biiram mooy aligné yi par exemple lii nga xam ne moom la ñuy wax aligné à droite aligné au centre bii nga xamante ne aligné à gauche yooyu yëpp ñi ngi bokk ci groupe kon paragraphe boo demee groupe style am na yeneen yoo xamante ni foofu lañ bokk kon ruban bi niñ ko organiser mooy dañ ko organiser par groupe bu ci nekk itam am na yoo xamante ni ci moom la ñu dépendre léegi nag sooy njëkk a tàmbali di utiliser Word dañ lay conseiller nga afficher règle yi mooy fii lay nekk comme règle ni ngeen ko déggee daa ngeen utiliser règle temps primaire donc xam ngeen luy règle donc dañu gis règle buy affiché ci kaw fii kaw ak suuf waaye day affiché à gauche à droite donc pour nga afficher règle yi aussi da ngay dem kon ci onglet affichage da ngay ñëw ci onglet affichage boo ñëwee ci onglet affichage gis nga fii ñuy def règle nga daal koy cocher boo ko cocher gis nga nii fii am na règle fii aussi gis nga règle bi moo nekk nii waaye mi ngi nii aussi ci fi nga xamante ni moom mooy à gauche règle yi nag lu am solo la ci booy tàmbali jëfandikoo logiciel bii di Word moo tax ñu ngi leen di ñaan saa yu ngeen koy soog a tàmbali na ngeen ni kon dem ci onglet affichage mooy onglet bii commencé naa di jëfandikoo baat yi ma leen jàngaloon ndax waxoon naa leen lan mooy onglet kon su ngeen déggee onglet rek kon di ngeen comprendre donc onglet affichage ngay dem daal di ñëw ci règle nga daal di koy cocher mooy da ngay gis ni kenn coché wu kon par défaut waaye da nga koy daal di cocher kon boo ko coché rek da ngay gis ne règle yi dafay daal di activé wu ci saasi kon loolu mooy li nga xam ni loolu déjà mënta ñàkk ci kuy tàmbali kon utiliser logiciel bi waaye ñu seetlu ni boo ñëwee fii ci kaw am na ay boutons yu ndaw yooyu gis bouton yi moom la ñuy wax lu ñuy woowee raccourci mooy nga soxla dara jaar yoon bu gën a gaaw ci misaal sànq wax naa leen ni leen pour nga créer document bu bees il faut nga dem fichier dem nouveau xam nga loolu mooy yoon bi waaye mën nga am yoon bu gën a gaaw mooy am na foofu da ngay cliquer rek mu ibbil la nouveau document donc gis nga boo bëggee yokku da ngay ñëw ci fii nga xam ni moom mooy personnaliser la barre d'outils d'accès rapide fii maanaam ci menu bi da ngay ñëw nii à droite nga cliquer daal di cocher fii mu def nouveau gis nga boo cocher nouveau da ngay gis ne yokkal na la kon nouveau document lii mooy tax su ma soxlaa document bu bees dama ciy cliquer rek automatiquement gis nga indil na ma document bu bees kon loolu mooy lii kon ci kaw moom la ñu wax barre d'outils d'accès rapide maanaam mooy tax nga am ay raccourcis ngir boo yoo xam ne da nga koy faral di jëfandikoo lu bari nga xam da nga koy
yokk fii rek bu ko defee boo ko soxlaa boo ci cliquer rek ci saa si da nga koy daal di am lu mel ne nouveau document tey gis nga kon su ma ñëwee fii gis naa ni coché na ko donc lii mooy kon barre d'outils d'accès rapide nga xam ni la ko tax a jóg mooy nga créer ay raccourci léegi nag ginnaaw boo yokkee say raccourci ba noppi kon li ñu leen di conseil foofu mooy lépp loo xam ne dañ koy faral di jëfandikoo lu bari rek kon créer leen raccourci ci barre bi nga xamante ni moom mooy barre ci kaw barre bi ci kaw leneen li ci des mooy sa document saa yoo ko defaree ba noppi faaw da nga ko war a enregistrer maanaam nga denc ko fenn ngir soo ko bëggee imprimer wala yooyu ngir nga enregistrer nag da ngay daal di ñëw fii nga xamante ni mooy fichier dina la proposer enregistrer ak enregistrer sous kon faaw ngeen xam lan mooy différence bi maanaam enregistrer ak enregistrer sous bu fekkee document bu bees la boo xam ne mësagoo ko enregistrer donc il faut nga ñëw enregistrer sous ndax boo demee enregistrer sous daf lay laaj fan nga koy def ba noppi mën naa tànn sama bureau mu laaj la sa document nan nga ko war a tuddee par exemple ma tànn bureau daal di koy tuddee Akan Mentor doo soo koy enregistrer kon document bi léegi jël na turu Akan Mentor gis nga document Word bi même su ma ko tëjoon ñu dem ci bureau bi dangay gis ni document baa ngi ne Akan Mentor la tudd ma daal di double cliquer pour ibbiwaat ko kon loolu mooy enregistrer sous bu fekkee document la boo xam ni mësoo ko enregistrer pour nga enregistrer ko joxaale ko tur kon da ngay tànn fichier nga dem enregistrer sous fichier enregistrer sous daal di koy wax fan nga koy denc ba noppi mu laaj la ban tur nga koy jox tamit nga koy jox turam cliquer ci enregistrer waaye bu dee document boo xam ne jot na am tur mës nga ko enregistrer ba noppi ba joxoon ko tur kon lépp loo ci yokkaat par exemple ma ñëw bindaat ay texte léegi fii moom damay daal di ñëw fichier rek daal di def enregistrer ndax lan lay enregistrer mooy yu bees yi nga xam ne yokk naa ko ci document bi wala bu fekkee dafa am lu ma ci modifier il faut que ma defaat enregistrer balaa ma koy tëj kon loolu mooy différence su enregistrer ak enregistrer sous waaye ba tey logiciel Word dina la may document boo xam ne da nga koo defaroon ba noppi nga mën koo ibbiwaat ngir soppi ko wala ngir imprimer ko wala ngir def ko li nga bëgg a def ngir loolu da ngay daal di ñëw fichier nga daal dem ouvrir boo defee ouvrir mu laaj la gis nga fii liste yi yëpp mooy document yi nga xam ne bi ma leen ibbee yàggul waaye bu fekkee nekkul ci liste bi tamit mën nga ñëw fii parcourir nga dem xool fan la document bi nekk par exemple gis naa fii benn document Word ma tànn ko daal def ouvrir nga gis ne dafay daal di ibbi document bi gis nga kon ibbi na document bi donc loolu mooy pour ouvrir bu fekkente ni da nga bëgg mu nekk fii ci kaw baar yi nga xamante ni doo dem di soxla fichier jaar ouvrir kon da nga koy créer raccourci maanaam yoon bu gën a gaaw pour nga créer raccourci bi jàngal naa leen que da ngay daal di ñëw fii nga xool ouvrir a ngi nii nga daal di koy cocher rek mu yokk ko fii léegi su ma bëggee ibbi document fii laay cliquer rek gis nga mu daal di ñëw tànn document bi may tànn daal di koy ibbi kon muy lu am solo ngeen xam lan mooy enregistrer sous nan la ñuy ibbee document yooyu yëpp kon dafa nekk lu am solo ngir ngeen xam ko leneen li ci topp tamit mooy bu ngeen xoolee logiciel bi ci suuf à droite am na fii benn plus ak benn moins loolu mooy pour booy zoomer document Word bi zoom nag soo ko déggee mooy yokk mbaa wàññi zoom mooy yokk dézoomer mooy wàññi kon gis nga ni barre bi su ma teewee yokk gis nga gis document bi da koy zoomer su ma defee nii mu wàññi document bi donc lii mooy zoomer wala nga dézoomer bu la neexee tamit bu fekkee da nga yore souris mën nga téye touche contrôle bi nekk ci clavier bi après sa souris molette bi nga koy rouler soo ko rouler mu jëm kaw mu yokk document bi soo rouler mu jëm suuf mu dindi zoom bi kon loolu mooy njariñu maanaam barre bii nga xamante ni moom moo nekk ci suuf kon ci cours tey bi jàngal nañ leen lan mooy logiciel Word jàngal nañ leen nan ngay créer document Word bu bees jàngal nañ leen lan mooy ruban jàngeen lan mooy onglet xam ngeen lan mooy barre des menus xam ngeen lan mooy barre d'outils d'accès rapide xam ngeen nan la ñuy enregistrer document xam ngeen lan mooy différence entre enregistrer ak enregistrer sous waaye itam xam ngeen nan la ñuy zoomer ak nan la ñuy dézoomer document kon loolu yépp tey moom lañ leen indiloon ci seen cours bu njëkk ci logiciel bi nga xamante ni moom mooy logiciel Microsoft Office Word kon ci suite formation bi maanaam cours yi nga xam ne dinañ ko def ci plateforme bii di Akan Mentor dinañ leen kon jàngal
yeneen yi nga xamante ni moo topp ci cours bi ngir ngeen gën a mën a maîtriser logiciel bi ba kenn ku ci ne boo ci génnee entreprise ba nga nekk wala loo ko mën a soxla rek di nga ci mën a nekk à l'aise ngir liggéey si kon ñu leen di fàttali ngir ngeen ñuy mën a topp bu baax a baax ngeen abonné ci chaîne bi di Akan Mentor ci YouTube ngir mën a jot suñu vidéo saa su ne jërë ngeen jëf